salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di jaarwaat ñaan leen jàmm ñu jaar Wassare TV tey la mercredi 23 avril 2025 ñu xibaar yéen kaay yi dañuy ñëw ci Les Échos bi ñëw ci di wax mise en accusation maanaam bureau conférence de président mi ngi convoqué tey jii nag loolu nag mi ngi ñeel juróomi ministre yi nga xamante ne si daal war nañoo càmbar seen i mbir Les Échos nag dafa ñëw di xam ne daal mën a ñi nga xamante ni si dañu tuddoon ci coowal li nga xam ne mooy Covid bi ñoom nag tey jii nag assemblée nationale ñoom nag convoqué nañ bureau conférence des présidents pour mën a càmbar seen i mbir loolu daal Les Échos ñëw di ko xam. dañuy ñëw ci beneen journal bi L'Observateur moom nag ba tey ci dossier des mises en accusation ci la ñëw di wax mu ne daal. ñi nga xamante ni ci nag ñoo fi nekkoon ay ministre nag ñoom it seeni mbir nañ ko jébbal lii di assemblée nationale am cela ñoom it woote nañ ab bureau nga xam ne si daal convoqué tey jii ci mercredi bi nga xam ne si daal ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Ndiaye di président assemblée nationale nag moom nag tey jii nag ginnaaw ba nga xam si parti bi jëbal nañ ay dossiers ñoom nag mbir mi war nañoo mën a tijji ay dossiers yooyu ñi ci gën a fës nag mooy Mansour Faye ak Moustapha Diop ñu ne daal ñooñ ña nga ca yoonu ci kanamu ñi di haute cour de justice ba tey L'Observateur ñoo di xam ne daal mu ne daaf bu anam nag yóbbu nañ ko prison ñu ne ki nga xam ne mooy fournisseur nag demi milliard la joxe maanaam xaaju milliard la joxe pour ñu mën koo bàyyi L'Observateur ba tey ñoo di wax ci kii di Lac de Guiers numéro 2 nga xam ne dañu ko condamné 3 mois yoo xamante ni si daal war na ko tëdd 3 mois yoo xam ne prison la yuñ ko daan doon tëdd na ko pare waaye nag dafa war a fay lu toll ci 53 millions yoo xamante ni si daal war na ko fay moom Lac de Guiers numéro 2 nga xamante ne bi escroquerie lañ koy toppee. journal bi Libération moom dafa ñëw di xam ne cambriolage bi amoon fële ca direction informatique trésor public mu ne daal ki nga xamante ne mooy Malaw nag moo santoon ki nga xam ne mooy MS Sall nga xamante ne daal ñu naan ko Mokhtar Sall moom nag da koo fayoon ki nga xam ne mooy Malaw boo ko fay 120 000 francs nag bu ko defee nag moo mën a dugg foofa ca trésor public nga xam ne si daal moom machine ordinateur fa ma placé wu ca 4e étage lii lépp daal journal bi ñëw na ci daal moom ñu ne daal am na ci ñoo xamante ne si des na nag nga xam sax day mel ne daal mbirum li nga xamante ne si nag mooy trésor public daal ginnaaw ba nga xamante ne si daal MS Sall mi jàpp nañ ko moom nag Malaw mi nga xam moo ko santoon liggéey bi ba ci téléphone portable bi loolu lépp daal journal bi di Libération mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal dañu ñëw ci yenn xibaar ci Wassare TV ñu leen ñaan ngeen abonné partager tey sam suñu vidéo asalaamaaleykum